Fall ku si am numéro téléphone am na ko woo dimbali ko ngeen jël téléphone bi nangu ko confisqué ko ay weer parce que kii kat warul di wax kat voilà koo xamante ni saa su waxee loxo dar gémmiñ problème dong la voilà di waxante dëgg gis nga tey Azoura Fall li mu wax nii ay caaxaan képp la li tax mu nekk ay caaxaan képp jékki-jékki rek ñëw ni am naa lii am naa lii journaliste yu bëri na noonu la ñuy def waaye man am naa nangam am naa nangam am naa nangam jarul ñu koy wax ci télé mais nangam jarul muy jël exemple mais nangam ci boobu côté lay dox aussi mais nag wax dëgg yàlla dafa doon dëgg nit accompagner nga ko ba mu dugg palais demal nga liggéey su mu waaj waaw pas demal nga liggéey sax waa mais wutil loo def daal wutil loo def parce que tamit nag gis nga jot baaxul jot dafay sonal nit voilà day tax ngay dugg ci yenn détails yi voilà tey dafa mel ni dafa am benn affaire quoi guerre de position dafa mel ni dafa am voilà te guerre de position warul am ci dëkk boo xamante ne dañ ne ñun kat waaw ñun dañoo bëgg changement dañoo bëgg nangam dañoo bëgg nangam parce que tey li fi ñoom ñaaxarañ loolu doon def ñoom la ay ku ci mel ni xawma lan DG ak ay Azoura bi bëgg a taxawee parce que ñoom ñaaxarañ loolu daan nañ leen ŋàññ ci le fait que ñoom ñu ne woon ñoom duñu opposé wu président de la république la ñuy sinape bu ñuy politique dañuy politique ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gars yi bañ ni non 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 yéen ngeen am méritu àndoon ak opposition xëy opposition jeex am ñi ngeen xamante ni ñoom ngeen àndaloon ñoom ñu yéeg ci nguur gi yow dañ la santoon ni la téyel ñu drapeau bi téye nga ko ba drapeau baa nga pale ñu teg fa weñ a dàq téye nit parce que du noyyi du soxla lekk du nelaw du naan ça veut dire que ni moom amul benn heure bu muy bàyyi suñu drapeau baa nga na ñoolong ci kaw pale ba amul lu muy wàcc sërol jeex na sum waay wax dëgg yàlla sërol jeex na parce que drapeau Sénégal jamono ji weñ a ko téye te weñ boobu tànk dammul te gisuma lu koy damm du wadd voilà ngir yàlla gënante bi wuti loo def sama waa ji moo gën nga nekk ci internet bi saaga rek voilà nekk ci internet bi saaga rek di wax ay détails naan patriote yaa ngay jëlanteeg loolu suñ yoon bu patriote yi bëggee jëlante seen biir ñun lu suñ yoon nañ jëlante nañ def lu leen saf ñoom la voilà seen digganteeg seen yàlla la seen sa yoon new ci yow voilà ay cadre kii laal na diw ak lii diw na non mais voilà loolu sa yoon nekk ci sama waay sa yoon nekk ci yow yaa war a wuti liggéey te bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee waaw looloy dëgg nag dëgg mooy lii voilà waxoon naa ko ci vidéo bu le passé mooy bu bàyyi Assane génne woon naan la sa wax yi dañ koo dëpp voilà di la wax ni carrément yow say wax a diis kenn du ko dëpp yow wax ji ci boppam mooy dëpp voilà ay wax yu juutu nga yor juutu moo bi fàttali na ma lu garaaw mais ci laay yem jërë ngeen jëf